لون زلال ما سلام بآله قبل فرجا سلمت من الأداء تورا مارجا لربي وباب الله لم يكن الرجاء leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi dikk di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen site internet yi di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Béthio di ñaanit Soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey bii muy liggéeyal Serigne Béthio sangam bi boromam bi mu yeggale ko fa mu ko bëgg a yeggale ci ndimbalul Serigne bi ànd ko yaari buntam yi nga xam ne ñoom la def jëwriñu liggéey bi muy Soxna Bator Saliou ak Soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem taalibe yi nga xam ne noo ko ànd ak moom kon di leen fay am nuyoo te di leen siyaare. macha allah mu mel ni nag kàddu yi rafet na bu baax a baax ñu bëggoon xam ban année wala ban mois ngeen tàmbali togg vendredi yi ndax ñun dañ daan gis Soxna Aïda rek ci màggalu Touba yi waaye léegi dañ koy gis chaque vendredi muy togg idée bi fan la jógee ak lan moo tax ñu xalaat ko ba di ko def. ah togg mii nag muy togg mooy naka jekk yoonu Serigne Béthio Serigne Saliou moo ko sa Serigne Béthio jàngal ko teg ko ci loola nag yàgg na lool ca daaree got la Serigne Béthio jug ànd ak ay njabootam ànd ak lenn ci mbokk taalibe yi togg ay bernde ànd ak aw jigéen ak i xale ñu fekk Serigne Saliou daaree got ci naaj bu tàng jër Serigne Saliou toog jàkkaarloo ñoom niki noonu rek Serigne Béthio du nangu benn taalibe ci kër Serigne Saliou nga fa sol dal gone yi ndaw yi ak jigéen ñi naaj bi jàpp leen ñuy def ay jeexit Serigne Saliou mel ne ko soppi kanam nga ndax yërmande ju bari ja ca la laage Serigne Béthio ne ko moo cuun lii ngay def loo ci jublu Serigne Béthio lii ngay def ana loo ci jublu mu ne ko Mbàkke xanaa sant si la Serigne Saliou muun wane mbég ca kanam nga ne ko na nga xam ne day yàlla bég na yonent bi bég na Serigne Touba bég na xeeti jaamu yàlla yëpp ak cant moo ci féete kaw Serigne Béthio ne ko moo Mbàkke luy ak cant mu jàngal ko nag ne ko cant gi nag mooy bernde rendi tur daret togg ñam bu bari te neex comme nii
di ko séddale doo ci am xejj ak seen mooy doo am koo ci yàllale koo ci dul yàllale ñëpp nga ci yemale da ngay bég yow mi koy def ba noppi jubloo bégal ñu ngi koy jox soo noppee nag taxaw ca mbooloo wax la yàlla defal seen becc ni ko Mbàkke day kon dootuma ci jug ndax jëf joo xam ne yàlla bég na ci yonent bi bég Sëriñ Tuubaa bég ci man dootuma ci jug foofii la seen becc tàmbalee def aw yoonam muy togg di joxe muy bernde loolu yi nag ko xam seen becc xam ko ci mu di ca ne ba bu ne cant gi ne bernde xëy yëpp demandoo ci Sëriñ Becco togg yooyu nag foofu la démarré Soxna Aïda Saliou mii nag doon koo xam ni ci biir liggéey boobu yi ñi ci gën a ràññi ko ci la bokkoon dem na sax ba at yu mujj yi mën ngaa wax ne fukki at yu mujj yi ba fukki at ak lu topp yu mujj yi mooy jëwriñu liggéey bi yëpp Sëriñ Becco teg ko ci ay loxoom bernde yi moo koy jiite nag yi moo koy jëndi buñ ñëwee moo koy organisé mooy togg di joxe dema dem ba ñëpp miin ko ci loolu ba ni ko Sëriñ Becco wóoloo def ko jëmmam jël liggéey bi teg ci ay loxoom mu fas yéene nag lépp lu Sëriñ Becco daan def loolee da koy yokku waaye ba dolli ca sax loo xam ne àgguna ca woon ndax ku yokkut ku ne yaa wàññi loolu ma war a cant gi fa mu ne woon muy màggal gi muy gàmm gi muy cantu 17 avril gi muy sun cantu bopp gi fu berne ya daan toll rek Soxna Aïda weesale na ko fa waaye mu dolli ca nag toggi vendredi yi ay jamono Sëriñ Becco daana ko def togg àllarba di toggal donga yi di ko yóbbu ci daara yi Sëriñ Saliou yi di ko bernde taalibe yi waaye booba ñu ngi ko tudde woon toggi àllarba waaye Soxna Aïda Saliou bi mu yee salaatee liggéey boobu bii toggi vendredi lañ ko wooyee noonu donte ci la sax ba àjjuma jotee mu togg lim bu toll ni lii muy togg te àjjuma ju mu togg bu dellusee day daal di romb fa mu tolloon ci ay nag ci ay ginaar ci ay xar ba ci ay gileem waaye ànd ak ay doom muy ay fruits ba ci café ba ci warga ba ci suukar ba ci saabu ba ci yére ba ci dàll ba ci lépp loo xam ne ndonga daara dana ko soxla ci daara ja ba ci njurni ba ci muraake moom daal xeet gu ne du bàyyi dara di ko berndee nag ndonga daara yi ci alxuraan ñi nga xam ñoo ne ci alxuraan ci mbooleem réew mi fu mën a féete man mii conférence bii dem Njaareem ca daara ya jàll Touba ba Daaru Salaam ba Daarul Moxti man ak jëwriñ universel koy min Fall ñooy ñi nga xam ne ñun la koy yóbbuloo ñu ànd ko chauffeur ya oto ya noonu la amee ñoo xam ne ñooy jaar wetu Thiès jëwriñ universel Mamadou Mbodj ña jëm Taset ñi nga xam ne biir Mbuur gii ndax booy berne ki say tànk ngay commencé daara yi Mbuur yi ñi nga xam ne ñooy dem ba Taset ñooy dem ba Louga kon daanaka sori na lo ba Ndakaaru te yéene mooy dem ba daj réew mi fépp waaye du ko yemale foofu prison yi hôpitaux yi kon loolu mooy berne yi nga xam ne moom lay def chaque vendredi di ko def di ko yóbbu ci daara yi di ko yóbbu foofu fépp mën a wax kon liggéey bi mi ngi tàmbalee ci Serigne Saliou ak Serigne Becco ba ni mu agsee ci ay loxoom lépp luñ ci daan def mu di ko def waaye nag mu yokk ci loolu monsieur su ko cee xalaat ndax nag lu yokkuwul lu ne day wàññiku kon loolu mooy cosaan bi. macha allah mu mel ni nag waxtaan bi am na solo waaye gannaaw bernde yi dama gis ay mbiskit yoo xamante ne nii bëggoon naa xam mbiskit yi fan la jëm. mbiskit yooyu itam dafa bokk ci yi muy dolli ci bernde ngir donga daara yi ndax Soxna Aïda Saliou day ndeyi daara wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira alxuraan nee na li gën a rëy ci jëf yi mooy di bernde aw ñam te yàlla rek tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale ci hadiis yi wax na ni ki gën ci yéen inna min xiyaarikum man at'ama ta'aama mooy koo xam ne day bernde nit ñi mu yëg ni nag donga daara xam nga ni ku nekk ci daara ji nit ñi fa jaar xam na ni miskit dana ko soxla dana soxla muraaki dana soxla njurni dana soxla mu xamsa dana soxla ay dàll dana soxla ay yére ay saabu yooyu yëpp nag moom day ndeyu daara moom ndax moom day koo xam ni daara ja ak njabootam a nga fa ay taalibeem a nga fa kon xam na li ab donga di yittewoo ci daara te Sëriñ Becco yàgg na ko cee liggéey loolu di ko yebal ci daara ya loolu tax moom daa comprendre li ab donga daara di soxla ci biir daara ji moo tax saa su nekk li nga xam ne donga yi dañ koy bëgg da koy dolli ci biir yëf yi bu ñu yeggee ñun ñoo koy yóbbu ca donga ya moo tax loolu ngay tax ngay gis ay biscuit ak yu mel ni yooya loola ca daara yi la jëm ca ndonga daara yi la jëm macha allah mu mel ni nag kaddu yi am na solo waaye nañ la bàyyi rek nga daal di joxe sa mot de la fin comme oto yaa ngi lay xaar ndax fa nga war a jëm it dafa sori waaw moo bu mujj bi rek mooy sant ko moom Soxna Aïda Saliou ci liggéey bii nga xam ne mi ngi koy def te di ko def ci ndigalul Serigne Becco te di ko defee defin wii mu di ko def liggéey Serigne Becco bii day andi na ko foo xam ne ñun ñi àndoon ak Serigne Becco ñëpp day xam nañ ni fii mu agsi day mosu fee yegsi te loolu ñàmbaaram ci ndimbalu Serigne bi aw fitam waaye pëstéefam yitteem waaye bëggam Serigne Becco ak dogoom nun taalibe yëpp maase nañ di ko sant ci ni mu dimbalee ci téyel nu liggéey Serigne Becco bii waaye téyewaaleel na sunu taalibe ak sunu pas-pas réew mi itam message bi ñu leen di wax rek mooy nu gën a dollee rek maandu bu ko defee fal bët te bañ a fal ay nopp na Soxna Aïda Saliou day nekkul ci lu dul lii te lii mu nekk day du lu lislaam bañ du lu ak taalibe bañ
ndax moom day lépp loo xam ne l'islam seexlu na ko ci ab jullit rek moom seexlu na ko lépp loo xam ne ak taalibe yi Sëñ Tuubaa seexlu na ko ci moom seexlu na ko comme àndal seexlu na la loolu kon moom ci lii rek la nekk moo doon koo xam ne jàmbaar la doon koo xam ne nit ku tedd la tabaax doon koo xam ne ku yaatu la ku ëmbal ñëpp yërmande la doon koo xam ne ba sañoon ñëpp ci jàmm la ñu nekk doon koo xam ne ku am njëriñ la it ci réew mi am ko ci àddina te wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi kon nun ñëpp nanu ànd maase ci di ko ñaanal yàlla doolu ko wér doolu ko kattan doolu ko sàmm doolu ko teg loxo ba lii mu yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba ci toolub Sëñ Béthio bii mu defee ko nu faw ko njortam te nu ànd ko moom ci yërmande Serigne bi. macha allah jërëjëf. waaw soxna si moom lépp ma sell. waaw waaw. ndeysaan. moom lépp ma sell. waaw waaw. ah yaa yor Touba Njaareem bi. waaw Njaareem la jëm lenn li Touba lenn li Daaru Musi. ndeysaan. waaw waaw àjjuma bu jot rek trajet boobu la ñuy jël. ndeysaan. waaw waaw am ñu jëm Thiès ñu jëm Ndakaaru ñu jëm Mbour ñu jëm Tivaouane am na ñu jëm Noto. am na ñu jëm Tasset. fi daal tasaaroo na ci biir réew mi. waaw kay man dama am benn yóbbante ah. parce que dafa am ñoo xam ne universel dafa am ñoo xam ne dañoo seetaan bernde am ay mbokk yu nekk ñu am ñu nekk prison Koutal. man nag xaw ma Koutal prison Koutal fi mu nekk. ñu yóbbante woon ma loolu ñu ne bu ngeen mënee ci may ñooñu nekk ba parce que am na ci ñoo xam ne seen mbokk yi dañ leen a bàyyi. universel. amatuñu ku leen indi lekk. donc ndax ñooñu mun leen jàppale tous les ajjuma ngeen leen di jàppale boole leen ci lim bi di leen yóbbaaleel di leen yóbbul bernde Koutal. waaw benn yi Ndeye Gueye ay tànk la yor rek. te borom benn yi yéene na ko àddina. moom fu mu war a yegg dina ko fa yeggale. incha allah lu mu leen di yéene la leen di jox. waaw ay tànk la yor. ndax mën nañu yaakaar ni dina mën a yegg ba prison Koutal. ah kooku de moom borom am na xol bi am na yéene gi ay tànk la yor rek mu war a dana ko fa dugal. waaw sama diggante Soxna Aida day lu yàgg loo xam ni tey boolewuñu sama waajur moo ma booleeg woon ak moom depuis 2003. 2003 ak nëgëni nag defe naa ay fan la sama kóllëre ak moom yàgg na lool muy sama ndey sama waajur la wax dëgg yàlla mu baax lool mbaaxam moom jéggi na dayoo waaw sama digganteeg moom sama waajur boole woon ma ak moom ba may booleeg moom yàgg na te wax dëgg yàlla aw ma dara lu ma ci regretté sama ànd ak moom tey jii la gën a ratax te tey it la gën a dëgër. yow yaay taawu Cheikh Béthio. déedéet du ma taawam nag. déedéet du ma taawam am na ay mag. waaw. wax nga ci ki fi nekk xalif bu Cheikh Béthio. ah ma ne wax nga ci ki fi nekk xalif bu Cheikh. waaw rakk laa ci moom ñoo bokk ndey ak baay. waaw ñoo bokk ndey ak baay. waaw waaye nag man sëñ bi moo ma booleeg Soxna Aida. kóllëre gi nga topp. sama kóllëre rek moom laa topp. sama kóllëre rek moom yàgg na waxoon naa leen ko. neewoon naa leen depuis 2003 maa ngi ànd ak moom te ci ay rajo laay wax te àddina ñu ngi may dégg te àddina yàgg nan maa gis ma ànd ak moom sama ànd ak moom du tey lii indiwu ko sama ànd ak moom dafa yàgg te bu soobee Serigne Béthio tey lay gën a dëgër tey lay gën a dëgër bu soobee Serigne Béthio. alors bernde yi tey ñoo ko gisee ajjuma yi. waaw bernde yi nga xam ne ajjuma mi ngi koy def moom ndeysaan dafa yàgg a nekk dafa yàgg a liggéeyal Serigne Touba xéewal yi nga xam ni moom la ñu tudd ay bernde mu di ko joxe dafa yàgg ci moom togg di joxe daf ko yàgg bëgg du tey la ko commencé yàgge na ko boo leen dee seet vidéo yi yàgg ngeen a taxaw cheikh bi di wax ci moom ci ay bernde moom tant que toggul joxe du am jàmm soxna si lii mooy jikkoom waaw dama koy ñaanal nag mu sax ndax lii muy def dafa rafet di jox ñoo xamante nii di leen toggal ñoo xam ni chaque vendredi te xamoo leen xamoo fu nu dëkk xamoo fu nu juddoo nga bëgg di leen bernde chaque vendredi loolu ndimbalul sunu borom ngay am pour mën ko man ngaa yor ay milliards te lii sab xol du ko mën waaw kon man dama koy ñaanal mu yàgg koo jëf waaw yàlla na ko yàgg jëf. xam nga lan laa bëgg a dégg. jërëjëf Cheikh Béthio bi ñu dolli bu baax. waaw jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio Thioune. jaamu Serigne Saliou. jërëjëfati
Serigne Cheikh Béthio dolli ma. jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio dolli ma. jërëjëfati Serigne Cheikh une Béthio dernière fois dolli ma. jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio jërëjëf